bu toll ni man ay audio génn ñu ne góor jigéen la du ma tontu. ça c'est sûr. yéen da ngeen neex yéen waa Sénégal ay nit yu neex ngeen yu dem rek moo tax ma gën leen neex fu ñu naa fa jaar wax may kan incha allah. man en fait vidéo bii moo tax may douter boobu ba léegi bu fekkee ni que li ñuy wax dëgg la dina ma jaaxal loolu sax. bu mu deeyee la loolu feeñ bu muy dund amul benn njëriñ lu bon rek lu bon ci kaw lu bon léegi nag dara bu xewee loo xamante ne dafa concerne koo xamante ne dafa siw bu leen seet ci jëmmam jooju mais seet leen ñi ne ci ginnaawam seet leen ay doomam seet leen yaayam seet leen ay rakkam seet leen ay xaritam tuuma dafa rëy tuuma dafa métti wax naa leen ne man puub biñ ma jiinoon 2 fukki at ba léegi puub bi daf may traumatiser ba léegi gis na su ma seeree sax ba dem toilette il faut ma xool li wadd ndax dafa méngoog puub bale parce que boobu dafa ma traumatiser te yàlla xam na ne du man te dañ ma ciy dóor ba bëgg baa rey te gis nga kooku tey ñàkk a dégloo tax mu dóor ma parce que nee naa ko ne kii waa gi di ma xam mënu ko billahi waa gi ma xam keeke mais problème bi moom mënut a gëm ne mënu maa puub donc affaire bu ree daal laa leen di wax mais affaire bu ma méttee woon noonu tëdd naa ba guddi ñaanal ko ñaan yu mag yoo xamante ne bés bu ñu yaakaar la waate xam naa ne xale yi ñu ngi may seetaan ak waa kër gi waaye ñëpp xam nañ ne yow lay waxal waaye bés bu ñu jàkkaarle waatee bëgg naa nga ne ma ne Xadi bi ma uyu la nga ne ma puub bi ma la jiinoon baal ma ak man la baal naa la sinon ba léegi puub bi daf maa traumatisé parce que mosuma puub boobu bi ma juddoo ba léegi puub boobu ni ma ko séenee noonu nga ma wax ne yaa fi puub nii mën na la du man ba léegi puub boobu noonu la nekkee sama bopp bi parce que yàlla xam na ne puub ma ko imaginel tuuma googu te pourtant loolu peut-être garaawul. man du ma toog ak nit kuy fay du ma toog ak nit ku rep boo may wër doo ma gis laaj ma Macky Sall. kon ñun fii ñu nekk nii rep ñu duñu fay. du ngeen faatu. te yëg déwén koor gi kenn du fi faatu. waaw te place bi waaye gis naa ñu fi tëj kaso de moom. fanti fii nii. oui. Baye Cheikh. Mara man xam non peut-être xam ne Baye Cheikh te luy ma. xam naa waa ci biti la. ba léegi puub boobu noonu la nekkee sama bopp bi parce que yàlla xam na ne puub ma ko imaginel tuuma googu te pourtant loolu peut-être garaawul peut-être garaaw na parce que dóor nañ ma bi bugg maa rey dóor nañ ma benn fajar xam naa ne dafa eewu ci wanag bi rek dajeeg puub bi ma xëcc ma dóor ma mu bëggee dee ma ne ko du man parce que dafa foogoon ne peut-être dama yeewu ci guddi gi dem foofu noonu wanag mais defuma ko yàlla xam na ne defuma ko te ba léegi daf ma metti sama mag la nag mais ba léegi loolu def ba métti damay toog ba ci kanam ma ne xoolal rek yar xale bu la nee defuma nangam nga toppaat ko mu ne defuma nangam danga ko war a déglu waaye jàpp ma dóor ma ba sama yaram bi dagg ci loo xamante ne defuma ko kon xam nga ne tuuma dafa métti te baalu ma ko parce que baalooguma ak il faut que moom mu ne ma baal ma ak waaw su ma mënoon oo doom ji dama koy ne sa yaay waxal ma ko ne man ma ne ba su ma gisaatee na ma baalu ak gis nga donc adduna moo mel noonu il faut que ngeen di xam ne am na zaari tuuma yoo xam ne day rey nit dafa am zaari tuuma yoo xamante day rey nit man tuumal nañ ma fi ma nekk Dakar xaw ma dara ku xool sama yaram bi xam ne mosuma xeesal sama benn maam bu mun a fen jóge Sénégal dem Gambie egg daal di fekk sama yaay ca digg ngénte naa ko ne tase naag Xadi munu ko tase naag moom mu nga xeesal ba weex mu nga biir ba ci ay noppam xoolal sos pour ngeen xam sos nu mu métti rek moo tax ma leen di indil sama yëfi bopp gis nga kooku bu waxee loolu man maa ngi Dakar mais maa ngi doon bambaane sama benn rakk boo xamante ne instant boobu noonu moo nekkoon sama caati papa léegi xale bi aussi ay 2 ans parce que xale googu maa ko feral ci yaayam man jóge naa Dakar ñëw Gambie dal suñ kër gu mag war a dem sama kër yaay ma ne salaamaaleykum sama maam yi gàttandu ma ana sa doom bi man leen mu fa parce que man sama rakk laa doon bambaane mais parce que soskat ak fenkat gisuma ko barkeel alquranul karim kooku teguma ko bët mu neex ko mu inventé mu neex ko mu fen pour ngeen xam fen nu muy def sos nu muy def rek moo tax ma di leen di wax tuuti ci man xam nga wax naa leen puub bi léegi bi yegg na garaaw man dem naa sama maam yi di laajte ana sa doom bi man leen mu fa egg naa sama kër yaay sama yaay di ma xool ma di ko xool sama baay jiit la di ma xool ma di ko xool mais comprendre ma gars yi lan moo xew sama rakk yaa ngi may dégg sama yaay mu ngi may dégg gars yi ñu ngi may seetaan sama yaay daf may seetaan sama rakk yi dañ may seetaan li may wax nii ñoom ñëpp a ngi dégg
billahi wallahi bi ma egsee sama yaay xam naa ne affaire bi jaaxal na ko moom sama baay ji la ñu ngurum man xaw ma lu xew bi mu def ñaari fan sama ma ne ko waaye yaay lu xew man de dama sentir bizarre xaw ma lu xew sama yaay mu ne ma yow nga ne yow ana sa papa ma ne ko sama papa mu ngi fa comme moom xëy na ñëpp yabul sama papa yab boo xamante war na koo woo naa ko ana doomi Xadi donc waxu ko dara man nag après mu ne ma ne sa maam diw man mu ne ma ne moom de mu ma fekk ci takk xaw ma kan ba léegi maa ngi xam ñëpp mais damay bañ a tudd seeni tur fii mais li may wax nii dafa leer ni midi mu ne ma ne bi ñu fekkee ñuy togg mu ne ma yow diw tase naa ak Xadi Sarr mu ne ko foo tase Xadi Sarr mu ne ko Dakar mu nga xiisal ba weex tal mu nga biir ba ci ay noppam xoolal tuuma ju rëy jooju xoolal wax ju rëy jooju xoolal xalaat bu ñaaw boobu man bi ma juddoo ba fii ma toll mosuma laal xeesal te duma ko masalaal bi alaa yoomi diin xanaa yàlla teg ma nattu goo xamante ne loolu rek a fa ses léegi xoolal wax ju ñaaw jooju te man boobu sama parentali tanta laa doon bambaane te moom bu fekkoon maa moom daje na ma ne ok dañoo daje mu gis ma téye doom ji xale bi mu ngi TikTok sama rakki baay yaa ngi TikTok ñëpp a ngi TikTok barke de boo njaay ngeen gis sama cousine dugg fii xam nga live dafa neex booy live foog na ñëpp xamul la mais man samay mbokk ñoo may suivre léegi bi loolu amee ma ne ko waaw man yaay ma ne ko man de bébi aada moo fa nekk aadama boo nekkee yaa ngi en ligne yaa ngi dégg li nga ma ne ko bébi aada de moo fa nekk te bébi aada maa ko feral ma ne ko te wax dëggaane xel la doom ma ne ko papa ma ne ko man du ma génn sax man pour ma wàcc escalier yi deuxième ci suuf sama baay moo may 1000 francs pour ma jënd caaf moo may 1000 francs pour man ma mun a wàcc pour jënd caaf wax ji mitti ma naan waa man kii lu tax mu wax loolu sama yaay mu ne ma yàlla baax na kon bu ko wax dara ma ne ko duma ko wax dara ma ne ko yaay kii rek naa koy wax dara sama yaay mu ne bu ko wax dara ma ne ko ne maa ne kadam jinkalifa yow doo ñancoo ma ne ko lan ma ne ko maa koy faj ma demal ndaw sa weekend ba mu saf demal ko weekend ba mu saf mu defaral ma mburoog ñeppi ma ndëkk bi suur reer jot mu jox ma mburoog akara ma reer ba suur ma bàyyi ko ba ñu tëdd ba mu summeeku ba rab jógal mu jóg ma ne ko yow foo tase ak man mu ne ma ma ne ko hey fan nga tase ak man biir Ndakaaru foo tase ak man ma ne ko damaa bëgg nga wax ma foo tase ak man ma ne ko yow yaa fekk ci takk diw ma ne ko gars yi di togg sama ci xew ba nga jaakaaloog sama yaay ne ko ne tase ak man Ndakaaru ma xeesal ba weex ëmb ba diis yow mu ne ma dama doon seetlu sa yaay rek nu may réagir xoolal loolu sama yaay bu amoon crise cardiaque mu wax ko loolu day sama yaay bu nekkoon kuy jannaxe mu wax ko loolu da koy lor mais xoolal nu mu ko jëlee facilement dama doon seet sa yaay nu muy réagir sama yaay jamot yaay nag na ko ne bu wasiiree lu mu indi ma boot ko roggante ko looloy dëgg donc looloy dëgg nag sama yaay ja loolu la ko tontu te kooku di tantaam kon xam nga ne tuuma day jóge ci li la gën a jege tuuma day jóge ci li la gën a jege affaire bi métti na sama yaay mais tontu na ko tontu parce que ci mbooloo la ko waxee mu ne ko bu wasiiree bu ma fi fekkee ma bootal ko roggantil ko mais man bi ma ko waxee dégg na njaay ndax dégg na lu ma mag man dafa dof foofu lay yem parce que bëgguma sax dugg ci aal googu man bi ma ko ayoo fajar gi tap rek ngeen dégg waaye moom xam na lu ma ko waxul bi ma ne dama doon testé sa yaay ca la ma gi joxool ci ay bët ba tey donc sos baaxul tuuma baaxul doomi aadama day yàq nit ci tuuma dangay yàq mbaaxi nit li baax ci nit moom ngay yàq parce que nga la moo tax kooku dina duteloo boppam kooku day dem ba di dute di naan ne man la wala du man loolu mooy indi psychologiquement feebar yi ngeen di gis tey nit yi di xaru ñii di def naka su du noonu wala boog am na ñoo xam ne fa la ñuy jaaree bon xam nga lu tax ñu fay jaaree bon xam nga xale boo dëkkee ci ay noppam naan ko ne yow da nga bon yow moom doo baax xale bi day dem ba bon moo koy gën a jege baax parce que nga la moo tax danga bon bi moo bëri ba tellement ko xam na ne bu bonaatee bu baaxee sax du feeñ kon bàyyil ma bon parce que su ma baaxee du feeñ ndax ñépp nee nañ dama bon kon nañuy bàyyi xel ci li nga xam ne mooy yàq mbokk yàq gor di tuuma ak di wax lu la saf xam nga ne man sama maam ji wax ju rëy ji yàlla xam na ak yonent bi ne
benn affaire rek la ci tontu muy lan dama doon seet sa yaay nu muy réagir mais image la nii mbaax ci mbaax ak mën a dimbali nit kenn gënu leen mais pourquoi ñu yanu lii quoi bëgg ko porter combat bu fekkee li ñuy wax ni nekk na kon yow da nga affiché indo di dawal kaboy comme ça ngi lim la léegi yow lu tax nga affiché indo daw kaboy bi ngay dawal léegi film yooyu ñan ak ñan nga bëgg ñu seetaan lan nga bëgg a defar lan nga bëgg a defar yow waaw jeexantal bi quoi parce que souvent léeg-léeg ñi koy def ñu bëri du ñu mën a fréquenter ñenn ñi et puis foo leen fekk ñoom ñooy wéet yaa ngi dégg waaw ba pare nit su fekkee day dund si àddina parewul yor njaboot parewul yor ay doom parewul dend ak kenn mais yow sa plan lan la quoi lan nga nar quoi parce que xam nga tey gis naa ni lépp loo xam ne dafa jëm ci sofaan lu jëm si mbirum drogue lu jëm si mbirum borom ñaari tur lu jëm si lesbienne ñooñu ñëpp dañuy bëgg di wéet man nag dama jàpp ne lépp lu lay wéetloo loolu du lu baax xoolal bu fekkee yow da nga bëgg a set xoolal nga yor jabar ni mu neexee say doom di daaw sa yaay nekk say xarit di la fréquenter nit ñu baax ngay ànd ak ñoom di dem gisal ni mu yombee gisal bee ni mu jafee gaa yi bëgg ko fi dund ci Sénégal go xat gi fii dafa xat munoo fi dund lu nit dul xam quoi ba bëgg fee dund ay lesbienne wala nga dund fi ñaari tur wala nga dund fi leneen daal xam nga te tamit am na benn façon communication boo xam ne dañ koy dugal naan yàlla xam na ak yonent bi ne benn affaire rek la ci tontu muy lan dama doon seet sa yaay nu muy réagir mais imaginal man sama yaay amoon li nga xam ne mooy crise cardiaque bés boobu rawatina nga fekk ko ci ay diggi naaw la nga fekk ko ci xew sa yaram dawul sa dara yow daal benn xalaat rek nga am bàyyi ma testé ko parce que doom janga Dakar te xamuloo ca la mu nekk Dakar man ma nekk ci sama kër baay bi ma demee Dakar nekk ko moom fenn sama kër baay laa nekkoon imagine amuloo dara looy xalaat bu dul loolu sama yaay baax ba dee nag chaque weekend mu woo ma wala ma woo ko ñu waxtaan ba coupé du ma mos a wax ana sa ëmb ak ana sa non mag yi ñoo baax mosuma koo laajte ba ma ne jarax ci kawam mosuma wax loolu gis nga bi ma ñëwee ba mu wax ma ko non bés boobu damaa ne yàlla mu ma bëgg imagine nga demoon Dakar adduna fël la te man sama tante ndeysaan ku bëgg boppam la di xeesal di ma jëndal ay diw may bañ imagine yàlla bu ma nattu woon ma xeesal instant yooyu yàlla nattu ma xeesal ndax dama faa fekk tante buy diwu ba weex tal man sama tante day diwu ba weex tal nga dem foofu mu di la jëndal ay gaam di la tegal ma bañ kon xam nga ne man yàlla moo ma bëgg ndax yàlla bu ma nattu woon dama jëloon diw boobu di ko diwu su ma eggoon fi nga xam ne mooy Gàmbi sama der du set kon bu boobaa dinañ la ne doom ba suul nañ ko Ndakaaru kon doom bi dinañ ne suul nañ ko Ndakaaru pour ngeen xam nit yi seen bon fu mu egg pour ngeen xam nit yi seen sos fu muy egg moo tax saay bu ñu déggee dara balaa ñuy réagir nañuy ànd ak yar nañuy ànd ak dal te doomi aadama doo xaar ba mu dee nga di ko soutenir doomi aadama bu muy dund nga koy soutenir doomi aadama bu muy dund nga koy jàppale doomi aadama bu muy dund doo def ndax moom mais dangay def ndax li ko wër ndax baay la ndax yaay la ndax mag la ndax rakk la loolu ngeen di def ñuy def demande dinaa leen jël voilà mais lii laa bëggoon rek càmbar ko tuuti ñëw indil leen ko pour ñun ñëpp ñu bokk ko man newuma fi di wax ni kii moo def ak kii deful kii lii la wala kee lee la man loolu taxumaa jóg li ma tax a jóg mooy bu ñuy dëgg na tel na damm na man tey dóor yooyu ñu ma dóoroon ñaar fukki at ba léegi yaakaar naa day saf ba léegi sax yenn saa sama xel bu ci demee day saf man yaakaar naa dóor yi ba léegi sama en fait que daf ma traumatisé man puub baa ma traumatisé puub boobu daf ma traumatisé parce que yow dëggaa neex yàlla ba nii ma toll nii ma puupaguma puub bu toll noonu ba léegi puupaguma ko kon ça veut dire que xaw ma puub boobu kañ laa koy puub mais ba léegi mu ngi sama biir bopp te dañ ma ci dóor ba bëgg maa rey parce que il faut que ma avouer ne man maa puub léegi boobu dóor bu mu dóor ne waxamu mekke mais xaw mi men wala dóor bu mu dóor ne waxamu me mais xaw mi men an homo kene lee hominum keke waagi hatnami waagi mo hom kene
non yéen a ngi ree lu neex loolu mënu ma leen ko nittali lu dul fajar googu imagine fajar nga ay xale ñoo ne ko puuf fii dafa xëcc ci sama nopp yi ko puuf fii ma ne ko puuf ma fii de mu ne ma yaa puuf fii ma ne ko puuf ma ko mu ne ma ne indi sa dàll bi ma indi sama dàll bi mu teg ko imagine kooku daf ma bëggoon a dóor jël sama dàll bi teg ko yi ma ne ko ana xo mi men te waxu ma men lay ne billahi waa gi ma xam tooy nàkk ne ma ne ko day bu réyee nii mënu ma koo puub mu wax kaw wax suuf ma ne ko mënumaa puub day bu réyee nii mais gëmu ko daf ma dóor mu bëgg a dee ne maa ko puub te puubu ma ko mu doon tuuma gu rëy ñaari tuuma yi ma dul fàtte sama aduna puub bi la ak ëmb bii ñu ma sosaloon ak xeesal bii ñu ma sosaloon te ki ma ko sosal li ma gën a naqari mooy kooku damaa gisawul sax ak moom xam nga kii sa puub bi gis na puub bi danga ne puub a nga fa kooku doo kenn mënut a daw puub bi parce que puub mu ngi fa mais kii gisuma daf ko neex mu jàkkaarloog sama ndey wax ko loolu baax na daal xaaral ma jël leen defaatal demande yow mi ma jël léegi c'est ça nag damay jël mais bu may jël après day lii nii Cisco jëlal ma gars yi s'il vous plaît xaaral ma connecté wu ci beneen lii ba